mbokk yi dalee nag jàmm ci seen xibaar météo lu gën a fës ci xibaar yi nag bokk na ci ab tekkaaral lu ñuy xaarandi lu ko dalee bët gànnaar dem ba ci digg réew mi lu dul daal ci diwaan yi nekk ci bët saalum réew mi foofee ñu ngi fay xaarandi ay taw yu yëmambaay taw yu bëriwul dara lu ko dalee Sigicoor dem ba foofee sa Kédougou tàngoor gi nag ci week-end bi dina fi desandi ci digg réew mi dem ba ci diwaan yi nekk ci bët gànnaar bu ñu xoolee sunu naataalu satellite bi naataal bi mu ngi wan ab jaww ju dal maanaam ay ndiir yu oyof ñooy doxantu lu ko dalee bët gànnaar dem ba ci digg réew mi bu ñëwee ci bët saalum nag dinañ gis ni ay ndiir yi jógee Guinée waaliyaan si ba ci diwaan yi nekk Sigicoor Sédhiou Kolda loolee nag mun na jur ay taw yu yëmambaay ba tax na ci wàllum prévision lu ko dalee tey ci guddi jëm ëllëg sa fajar ay taw yu oyof daal dinañ ko xaarandi lu ko dalee Sigicoor Sédhiou Kolda dem ba Kédougou lu des ci réew mi ab tekkaaral mooy doon lu gën a fës daanaka ay ndiir yu oyof yuy doxantu lu ko dalee tey ci guddi jëm ëllëg sa fajar tàngoor guddi si nag dinañ ko ràññee ci diwaan yi nekk ci tefes bi lu ko dalee Mbuur Ndakaaru dem ba Ndar foofee ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ak juróom-ñaar lu des ci biir réew mi diwaan yi nekk Sigicoor ak Tamba foofee nag tàngoor ji du ko tax tàngoor guddi ji du ko tax a am doole ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ak ñaar lu des ci réew mi nag tàngoor guddi si dina jógee ci ñaar fukki degré ak ñett dem ba ñaar fukki degré ak juróom benn bu ñu duggee ëllëg ci gaaw ji nag dinañ gis ni ay taw yu oyof daal taw yu bëriwul dara ñooy la ñuy xaarandi Sigicoor Sédhiou Kolda dem ba Kédougou foofu ay ndiir nag lañ fay xaarandi lu des ci réew mi ab tekkaaral mooy doon lu gën a fës lu ñuy xaarandi ab jaww ju leer ay ndiir yu oyof yiy doxantu ci digg réew mi jëm ba ci bët gànnaar loolee nag dina yokk tàngoor ji ci diwaan yi nekk ci bët gànnaar ñu ngi xaarandi ñeent fukki degré ak benn foofee sa Podor ñeent fukki degré nañ ko xaarandi ca Linguère jëm ba Matam bu ñu duggee ci biir réew mi nag tàngoor si dina doon tàngoor si yëmambaay dina jóge ci fanweeri degré ak benn sa Ndakaaru dem ba fanweer degré ak juróom benn foofee sa Diourbel mbokk yi daal ci tënk jàpp leen ni ay taw yu yëmambaay dina desandi ci diwaan yi nekk ci bët saalum réew mi Sigicoor dem ba Kédougou bàyyi lu des ci réew mi ci ab tekkaaral bu ñu diggee ëllëg ci gaaw ja nag taw ji dina gën a wàññeeku ci diwaan yi nekk ci bët saalum daanaka lu ko dalee Sigicoor Sédhiou rek la ñuy xaarandi ak Cap Skirring la ñuy xaarandi ay taw yu oyof yu yëmambaay lu des ci réew mi ab tekkaaral waaye bu ñu duggee ci dibeer bi nag dimanche dinañ gis ni taw ji dina ñëwaat as lëf ci diwaan yi nekk bët saalum daanaka Sigicoor dem ba Kédougou waaye taw yooyee nag mun na yegg si ba ci diwaan yi nekk Kaffrine Koungheul Kaolack dem ba Diourbel ak Fatick mbokk yi ci tënk lii moo fi nekkoon lu gën a fës li ci xibaar météo ñu ngi leen di jox dig daje ba altine wasalaam.